dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wa salaam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin point bu am solo nga la moom nga laajit waaye dafa demoon Xarasaan xam nga Xarasaan Pakistan Indostan yooyu yëpp ay réewu taan yooyu fa la Buxaari jógee ko ki taalib tey hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko ñeenti junne njëriñ ba xeewi ko waa ji war a dem tàgg ko ne ko dama bëgg a ñëw mu ne ko waaye bala ngay dem dama laa bëgg a dénk waa ji ne ko defar bagage ba pare ñëw jaar ci moom mu ne ko ñaata laa la jàngal ci ay njëriñ mu ne ko ñeenti junne njëriñ mu ne ko ndax nangu ma jox la benn njëriñ boo xam ne moo gën njëriñ yooyu yëpp maa ngi lay tënkal sa tontu bi rek mu ne ko ñeenti junne affaire ngay jox ma benn bu sëñ bi yooyu boo nga waroon a njëkkee mu ne ko dee loolu mooy yoonu xam-xam mu ne ko seen dëkk am nay xaj baatu xaj moom dafa doy waar xaj yéen nañu la mosal si xaj bàyyi nag nee na xaj ak a baax ne mu ngi yore juróom-ñaari jikko yoo xam ne kenn mën da doon wala ñu te yoroo ko seen dëkk am na xaj mu ne ko waaw mu ne ko waaw boo demee benn xaj topp la di la dàqee nooy def mu ne xanaa ma dàq mu ne ko mu dàq yàlla man mu ne ko xanaa ma dàq mu ne ko mënoo ca dëkk doo ma laaj nooy def mu ne ko bon nan laay def mu ne ko da ngay laaj borom xaj bi nga dem làqu ci gannaaw sàcc mi ngay may wax xaj la sàcc mi borom xaj la jëfi sàcc xaj la violence bi dem ci xale bu jigéen bu am juróomi at loo ci soxla kenn xamu ko nga tëdd ak moom du bànneex de mukk laat du xalal de du sacrifice du dara xaj la rek yaa may dégg sa morom moom góor liggéey ba kii fàddu nga jaar këram lu ramaas la fa newoon yow xaj la rek sàcc la wala ah sa morom nit ni yow jur doomam daj ca lu ne di ko yafal ba mu am 20 ans ba war a ñëw xaw baayam nga ne ko xàttir rek pour lan xaje rek ab xaj la rek boo xam ne amul borom wala bon nag mu ne ko boo demee laajal borom xaj ba mu ne ko boo gisee borom xaj ba rek nga làqu ci gannaaw xam nga loolu lu muy firi mooy auzu billahi mina shaytaan moom la bàyyi firi téere mi ñuy wax tafsirul riyaad wala riyaad tafsir boo làqu ca borom xaj mu ne baa googu auzu bi googu mooy nga jël sa tànk làkk ko ci gannaaw yàlla bi xam nga tey xale bu amoon problème ñu ko dàqee ba mu seen bàyyam wala yaayam rek day gaaw rek laxasu ko du ñëwee ci kanam day laxasu ci gannaaw ndax ci kanam mu ngi jàkkale xaj baa ngi ñëw bon si billaahi ci gannaaw lay féetu boo nee ci kanam waxoo dëgg nga ne auzu billaahi mina shaytaani rajim mu ne ko ji nga boo waxee loolu mu ne ko da nga mucc ci xaj ba mooy jamono bii ñu ne pour ñu mucc ci violence ak xeetam ya ak a bëri mënul nekk mukk te delluwuñ ci yàlla ak njàngalem yàlla ak diine yàlla ji ak njàngalem Seydina Muhammad ak njàngalem mag ñu baax ñu nekkoon Sénégal doo fàttaliku li sax Ahmad Bamba daj kañ nga koy daj doo ko daj te mu ngi nii tey lépp doom ya koy lekk tey ay milliards rek lu ne doo fàttaliku li Alaaji Malick Sy da moo tax gars yi bañ ko woowee di comparé ne ko xilaasu zahab ak fakkiatu tulaab bu ci gën a neex fakkiatu tulaab waaw daan ban moo ci ëpp loxo Alaaji Malick ne leen yéen a ngi dendale ñaar ñu dend xilaasu zahab bi ma koy taalif booba laaxu Dakar boo amul sukkar sax mënu ma ko am te bu ma demee ba am lu may lekk loolu laay doon fakkiatu tulaab na fekk na ñu may defal njaram soow mu fat di ko sukkar
xam nga ñaari duñ mel kooku fu mu tax xoolal yow kañ nga commencé am jaram sukar boo ko buggee day buggatoo ko sax ñamu sukar ñu bëri bugguñ ko xoolal ñooñ liñ daj xoolal Baay dund moo ala bi muy toxu lew na di dem foofu Medina xam ne taalibe yuñ mag yi ñooy xëy di wëri xam na garab gu ñuy wax neew buñ góorgóorloo léeg-léeg ci la ñuy sàkk ëmb ko buñ ñëwee sangee rek ñoo ci am ak tey Medina Baay kar yaag macha allah kon nañ dellu ci yàlla nañ dellu ci njàngale yàlla nañ dellu ci diine yàlla nañ dellu ci njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nañ dellu ci suñu royukaay yi ma ne la bépp réew boo amul ñett ñii avancé gu mu ne ma ban réew boobu mooy yaay foog ñu jël suñu yaay delloo leen ca cosaan ndegam aljana sax doo fa dugg tey sa yaay ubbilu la bunt ba aljannatu tahta aqdaamil ummahaat waxuma la ak fii liggéey nga may wax fu ñuy jaar ba am liggéey te bu leen seen yaay kii ñu pecc seen baay wax ñu ëff ah foog réew foog mu am yaay ne ma ak lan réew mu am réew foog mu am jàngalekat waxuma jàngalekat boo xam ne nag intérêt boppam rek lay kaas jàngalekat bu bugg réew ma xam réew foog mu am royukaay foofu laa doon jëm ñun dañoo am royukaay bu doy sëkk yoo xam ne doy nañu ci saayir doy nañu ci baat doy nañu ci diine doy nañu ci ngor doy nañu ci luñ liggéey fii doy nañu lu ñu yóbbu fële ci àllaxira am maa loo xam ne boo koy liggéey nag yàlla dana la ubbil bunt yi loolu dafa bëri waaye nit ñi dañ ko fi romb yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne ñetti xul walaaw rek kaamel la te mu ne Baay wax na ko ci téere mbii Riyaadu Saalihiin foo jullee def fukki xul walaaw ak benn bu juróomi julli yi xamee pare xam nga ñaata nga am juróom fukk ak juróom foo jullee wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar fanweeroon ak ñett juróomi julli yi boole ko yaa koy boole yu yombangoo baaxiyaatu saalihaat xayru na inda rabbik subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nga toog ba guddi wala ba àdduna yëpp ji da ngay wax nag Samba xamut ca wàll Demba xamut ca wàll yonent bi xamut ca wàll saaba xamut ca wàll yàlla ay kese la subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nga def ko 333 yow mos ko fan dafa yomb mooy mos ko rek soo demee ba sawar nag multiplier ko ñaari yoon bul ko romb nag ñaari lu mu laa dox ñetti siis ku ko def te ubbeekoo dootoo ubbeeku sa dund maa ko joxe fii man samay ñaan maa ngi ko jëlee ci hadiisu Seydina man yore ma yoonu Buxaaba ak yoonu Talsam turuñ fi Talsam Sénégal rek boo ma ko indi ne ma xalul la ko bu mën a doon ci kaw suuf yàlla ma ko jox waaye man góomu Talsam man hadiis yonent bi comme tey baras musiba yu xam nga li ma ci gom la ci Cheikh Ahmad Tidiane Seri waxoon tënk ba mu ci waxoon musib feebar yi feeñ alumi ni avance bi ko waaw bi feeñ alumi ni avance bi ko minal baras mooy puune ba mu mel ni Saliou Keita Saliou nan la waaw baras boo minal junoon ak dof yu bëri nag fu mu ne drogue la doole ja drogue la bu minal junoon wal jusaam mooy feebar boo xam ne day dagg kii comme naa mooy jëbët tey day ngaana loon ni xam nga buy secret ba dëgg nga xam ne boo ko doon wax bés bu ne rek alumini a'uuzu bika min sayyi'il asqaam ak mbooleem feebar yu ñaawe si daal lu ko gën a bon ñu ne borom dootu wér feebar bu dul wér rek baaxul cancer nag lu ko gën a bon min sayyi'il asqaam bépp feebar bu ñaaw yonent bi moo ko wax te ba mu koy wax
mu ngi taxaw ci géej goo xam ne garabu gi ko tiim mu nga sëq leer nañ Jibril moo nekkoon ca gannaaw di ko niital mu ne alumina awasubuka min al barasi wal junooni wal jusaami wa min sayyi al asqaam Mm-hmm.